ñu jël beneen doomam muy Khadija Kubra umul faydu Tijaani muy Khady Faty moo topp ci moom itam Baay yar na ko jàngal ko yàlla dogal mottaliwul alquran comme li dal Fatima Zahra Baay teel ko responsabilisé ndax yaayam dafa génn àddina bàyyi ay doom yu ndaw ci néegam ak njaboot bi nga xam ne ñoom la ko bàyyi dénk ko bàyyi na ko Khady Faty toogal sa néeg yaay nga toppatoo sa rakk yi ak njaboot gi nekk sa néeg yaay tama jotoon ko sa yaay mu yore ay rakkam ba yàlla dogal ñoom ñëpp ñu wattu alquran mu door a tal boppam wëññeeku di jàng ba yàlla dogal mu mokkal alquran bàyyi fonkoon ko lool di ko dénk mu xaddam yi nga xam ne ñoo jiitu ci bàyyi ñu mag ñi ñu bëri bàyyi def ko daan dénk mu leen di bàyyi xel li ko waral mooy di ko bàyyi dénkee Cheikh Yaxya yi muy dugal bàyyi xam ci jumaa ji bàyyi daf koo jox kër googu mu dëkk mu sës ci jumaa ji taalibe naar yi bu jugee waan Mauritanie bu ñëwee boobu am guñ kër ci dëkk bi bàyyi di ko boole ñoom mu leen di toggal di leen amee di leen toppatoo te loolu lu rëy la may na ko mu am cër bu bëri Mauritanie may na ko mu am cër bu bëri Mauritanie Nigéria may na ko mu am cër bu bëri ci fépp foo xam ne taalibe bàyyi na ko bàyyi daan ko boole ak doomam yi bu leen mayee ñu war a sëy Mauritanie wala ñu war a sëy Nigéria bu leen naan boole ak moom bu leen di yóbbu rakkam yëpp presque moo leen yóbbu ñu dem seen néeg ba wax nañ ne Seyda Umul Xayri di ko bàyyi mayee cootuma yaake mu dem ba mu demee yóbbu ko moom ak Xaaj Abdallah bi mu ñibbisee bàyyi dafa yónnee xool ko ne ko seen tukki bi métti na xam naa sonn ngeen mu ne ko du tukki bi métti ak lu sonn damaa yërëm Umul Xayri daal di jooy waaye na ko looy jooy Xadi na ko waaye dangaa sànq Umul Xayri fi nga ko sànni sori na dëkk ba yëpp ñetti kër la su guddi jotee di lay xamal ne lii kër la rek mooy dangay seen ñu taal safara ci buntu kër Umul Xayri ci ab néeg yi ñax terawaat ci dëkk boobu bàyyi tàngooru fa nekk dégg na day bàyyi nag Xadi ñaanal ko waaye sànni rek alhamdulilah biñ fekkee waxi bàyyi bi Seyda Umul Xayri mama coota lañ koy mooy tey ca coota la yaake ubbi na fa école yu bëri ubbi na fa daara alquran yu bëri ma ngay jàngal jigéen ñi mu ngi leen di dimbale ci développement kon vision Baye sori na sori boo xam ne day def dara tey mën naa am boo ko xam waaye ëllëg koy xam ñaan yàlla fay ko mu jàng alquran ba wattu ko jël alquran def ko xaritam bu daan tukki moom Seyda Khady Faty dafay jël kaamil bi rek bàyyi valise yi ak saag yi waaxu dugg bu toogee ci kanam oto bi dana fa lal dara teg ci kaamil maanaam moom bagage yi bu mu dugg sax na kaamil bu dugg rek bu xaritoog alquran ba yàlla may ko alquran di xaritam muy jàng alquran ba bi mu tëddee ci lalu teewam doomu magam bi nga doomu rakkam bi nga xam ne moo nekkoon ak moom wax na ma keroog bi mu génnee àddina mu ne ma sama yaay de day jàng rek di jàng rek di jàng rek ma toog ba ci yàgg rek ma dégg mu ne teg ma xool télévision bi gis na jeex na ma ne xaaral ma def ooyu docteur bi mu ñëw docteur Sane ñëw na ne ko lii mënut a nekk c'est pas possible ndax kii tey ni mu tanee woon ak ni mu wéree woon lii mënut a nekk ma ne ko taalibi Cheikh Tidiane la mu ne aaya bi mujj a wax daf ne inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula roxom gi yéen kon kii mooy Cheikh Ibrahima Niass ak njabootam Imam Hassan nettali nañu ne bàyyi dem na ba London ñu opéré ko muy nelaw te ku jàng science
wala nga laaj docteur yi opéré dañ lay wax ne la nit ki suñ ko opéré ba mu nelaw li ëpp lim naan def rek moom lay wax bu ñu opéré musicien lu muy def day wéy rek fekk mi ngi nelaw waaye xaal ba mu nekkee woon moom rek lay wan mooy opéré nañ bàyyi mu tëdd di nelaw mu ne waxtu bi mu doon jàngee jukkee bi bu jotee daf naan tëj di tari kooku moo xaritoo ak Alxuraan te loolu ci la yar njabootam yàlla ñu yàlla fayal bàyyi